daara defar sama xol daara defar sama xel daara ma def ni ma mel moo tax ma wéy daara. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin assalatu wassalaamu ala sayyidina muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin naqulu ba'da al ibtida'i al basmala walhamdu wassalatu summa al qawqala assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba ñu santee suñu borom subhanahu wa taala julli ci sangub sang yi muhammad sallallahu alayhi wa sallam santaat suñu yaakaar tey ak ëllëg seexul xadim radiyallahu anhu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi saahibul fadila Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ñaan suñu borom yàggal ko fi ba li mu yéenee liggéeyal maamam Cheikh Ahmad Bamba lépp mu defe ko nam ko bëggee te liggéey bi yëpp ñu ànd ko ak moom ginnaaw loolu ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara mbokk yi comme niñ leen ko waxee woon tey nag ñu ngi fii ci Touba ci dëkk bu sell bi ci dëkk bu tedd bi dëkk bi nga xamante ni ku ko tudd rek sa xel war a dem ci alxuraanul karim ndax ku ne xam na borom dëkk bi fi mu tegoon alxuraan waaye itam li ko alxuraan jaraloon ba tax na tey nag ñu ngi fii ci 28 ci mbal ci daara ju ñuy wax muxaddamatul xidma fekk si fi kenn ci jàmbaar yi muy Serigne Abdou Lahad Ndaw ñu fas yéenee séq ak moom waxtaan ngir loo xamante ni moo aju ci daara ji waaye itam ci doxanul daara ji kon nag dañuy fas yéene dugg ci biir incha allah fas yéene yaatal ak Serigne Abdou Lahad. mbokk yi comme niñ leen ko waxee woon ñu ngi fii ci Touba ci 28 gàtt bu ñuy wax Ndar ci daara ju ñuy wax muxaddamatul xidma fekk si fi kenn ci jàmbaar yi waaye itam kenn ci kàngami alxuraan yi muy Serigne Abdou Lahad Ndaw kon nag Serigne Abdou Lahad Ndaw dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokk yi nga xamante ni moo ñuy seetaan. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin asalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu mbokki taalibe yi di am mbégte bu baax ci sunu gan yu tedd yi nga xam ne ñoo ñëw tey seet suñu fii ci daara xidmatul xaddim muy benn site bu ñuy wax Partage TV ñuy nuyu mbokk abonné yëpp di leen jaajëfal bu baax ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéeyal alxuraan di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi leen di teew soxna Jaara di nuyu soxna Jaara ak suñu soxna ak mboolem personnel bi nga àndal ci liggéey bi. macha allah jërëjëf sëñ Abdou Lahad comme ni ko waxee ci nuyoo bu sell boobu bala ñoo dugg nag ci biir waxtaan wi sëñ Abdou Lahad bëggoon nañoo xam ci yan loxo nga jaar njëkk ngay nekk jàngale ko alxuraan ndax ku nekk xam na ni kat kenn tëbul tëb rek doon jàngale ko alxuraan waaye njëkk loolu dina am ci ay loxo yoo xam ne fa nga jaar kon bëggoon nañoo xam si Abdou Lahad njëkk muy tàmbali di jàngale alxuraan ci yan loxo la jaar fan la jànge alxuraan ak kan moo ko jàngal alxuraan. jërëjëf soxna Jaara ñun xam naa sunu jaar-jaar ci wàllu jàngu alxuraan ñu ngi dalee alxuraan fii ci Touba ci gaar gu ndaw ci ñu siiwee ci alxuraan ci kër gu ñuy wax Baye Serigne Jatar imam Baye Serigne Jatar nekkoon kenn ci mag ñi nga xam ne bokkoon nañ ci taxawaay bi ñu doon taxawal jumaay Touba ji daan fa naafile te Serigne Fallou jëlee woon ko Mbàkke indi ko foofu doomam ju baax nag yu ñuy wax Serigne Mouhamadul Fadilu Jatara moom moo ñu dala alxuraan mag sama benn rakk bu ñuy wax Mouhamadul Fadilu Ndaw ak suñu benn xale bu ñuy wax Mame Balla Jatara loolu nag mi ngi tombeek at mu ñuy wax fin 86 jëm 87 at moomu ci lañ jógee suñu dëkk bi ñu dëkk ñëw fii ci Touba gaar bu ndaw kër Baye Serigne Jatara ñëpp xam leen ci alxuraan boo ne kër Serigne Jatara rek boo ne Jatara rek mboolem luy Sénégal moom rawatina yoonu murit dinañ xam ñooy ñan ci cër bi leen suñu borom joxoon ci wàllu alxuraan kon foofu lañ dalee alxuraan ci atum 1987 di ñaanal sëñ Mahamadou Fall Diatam ñoo ngi koy nuyu di nuyu mboolem ahlu Jatara ndax nit fi nga jaar ñu tabax la ba nga mën a tabax ay nit xanaa sa dund yëpp boo ko doon jeexal ci di leen sant ko gërëm loolu du tax nga dab leen sëñ Fallu Diatam moomu nag muy kenn ci ñi nga xam ne ci toolu islam bi ñuy yëngu mu ngi cay bay waaru yaatu lool ba ni may waxee ba léegi mu ngi ci waaroo te wàcc ko donc ci ñaan mu gën caa yàgg lool loolu nag def nañ fa ab diir bu xaw a yàgg nag wala ñu suñ tur tànk yëpp ndax bu ñu fay ñëw suñ juróom-ñaareelu at lañ fa ñëw suñ juróom-benn at dafa jeex rek ñu ñëw ca daay tàmbale fa suñ juróom-ñaari at moomu jamono yi Sëñ Abdou Lahad moo nekk xalifa jamono boobu it li ñuy teg
xeeru yokkub jumaa ji muy fi ñuy wax yokku bi fa lañ jàngee alxuraan ci diir bu def ab diir bu yàgg jàngal ñu fa lu bari ñu jàng fa alxuraan mokkal ko fa nekk ci ay loxo mu di ñu yar di ñu jubbante di ñu teete moom Sëñ Fall Diatta moom ba suñu borom dogoon ñu wattoo ko fa jamono bi ñuy watt alxuraan nag day tombé rek 93 14 15 jamono boobu ci lañ watt alxuraan bi ñu nee ba 97 nag an moomu ci lañ bind kaamil ci lañ bind alxuraan man nag sama yeneen naataango ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax xëy na du ñàkk ñoom it jotaay danañ ci jot ku ñuy wax Serigne Saliou Ka di sëtu Serigne Moussa Ka ak ku ñuy wax Serigne Moustapha Diop dëkk ba Njàmbur ak sama rakk bi nga xam ne ndax moom ñoo bokk lépp ñu koy wax Mouhamadou Fadul Ndaw ñu muy ab jàngalkat alxuraan bu mag ñoo bokkoon bindoo kaamil ci 97 googu yi ñu def fa diir bu yàgg nag jàngal fa ay nit ñu bari nag ba ci 99 nag lañ fa daal di yeewee ko nag doog a dem ci yeneen barab. macha allah si Abdou Lahad comme niñ ko waxee ci jaar-jaar yu am solo yooyu ci daara yooyu nga xamante ni fa nga jaar ba jàng fa alxuraanu karim waaye itam si Abdou Lahad bëggoon nañoo xam ndax bi nga jógee ci daara yooyu am na leneen loo def njëkk ngay jàngale alxuraan wala itam ndax bi nga fa jógee rek da ngaa daal di tàmbali jàngale alxuraan ak itam bëggoon nañoo xam ci ban at nga tàmbali jàngale alxuraan. jërëjëf soxna Jaara ñun moom bi ñu loolu ñuy defal xale ba ñu ko defee ba fi ñuy wax ak yow nii mosuñoo jógee ci daara mën nañoo wax sax amuñu wenn weer woo xam ne man noppal nañ ko te nekkul ne dañoo ne ci biir daara ndax daara yooyu ni ñu baaxoo mooy boo fa nekkee di jàngale soo demee ba suñu borom dogal leen li nga doon wut nga jot mooy nga mokkal alxuraan di tàmbalee beq fa nañ lay jàngalee yow booy jàngale nag ngay def ci lañ lay boole mag ñi fi ne xam ne ñoo yor xale di leen jàngal nga toog ci seen pegg di leen diglale xale yi di leen waxle xale yi loolu nga foofu ngay jàngee dañuy jàngale xale mën naa ne 97 ba léegi 97 laa njëkk a tàmbalee jàngal alxuraan boobu daara Sëñ Diatta jooju ñu ëpp ca dong ya fay fanaan mën na leen Sëñ Fallu Diatta moomu joxoon ci jamono yooyu yaakaar naa su ma fàttewul yor naa la tool ci ñeent fukki xale ak juróom-ñaar yoo xam ne man rek maa leen di jàngal moo xam ni ñoom dañ fee farewoo daanaka aw ma guddi aw ma bëccëg bokkoon na ci sama jàngale fi ma daan toog di jàngale sax fa laay far ndeel fanaan ndax booba alxuraan ji mel na ci ñun noo xam ne xale it njàng mi teg na foo xam ne daanaka jug dox benn soxla rek dootoo ko bëgg toog nekk ci alxuraan ji moo lay gën a lu mën a doon yi ngay jóge ko su néew jàpp julli la wala dem xew lu ñëw toogaat daanaka mën nañ ne liñ daan gis mbedd mi guddi ba guddi lay doon wala alxames ajjuma ba alxames ajjuma foofu daal lañ nekk di jàppale sëriñ boobu ci daara ji 97 ba 99 ba ñi nga xam ne yàlla dogal na sax ñoo leen yoroon doon leen jàngal yi ci bari bi ñu fay jógee am na ñoo xam ne tegoon nañ leen suñu pegg ñoom it ñu tàmbale di jàngal di ñu jàppale ci xale yi foofu lañu njëkk jaar ci am jàngal alxuraan. macha allah si Abdou Lahad comme ni nga ko waxee macha allah mu mel ni ci daara ji nga xamante ni foofu nga doon jàngi alxuraan foofu nga tàmbalee tamit di jàngale alxuraan ci biir daara ji njëkk nga koy jógee. bëggoon nañoo xam tamit daara ji nga xamante ni mooy Muxaddamatul Xidma ndax fii rek nga njëkk a jàngale alxuraan ginnaaw bi nga jógee ci daara jooju nga xam ne fa nga doon jàngi alxuraan waaye itam bëggoon nañoo xam ndax daara ji daara la joo xam ne yow yaa ko sos tudde ko Muxaddamatul Xidma wala keneen moo ko sos teg la fi nga nekkal ko fi. waaw kay jërëjëf soxna Jaara ñoo ngi jégalu baax a baax am na foofu nag bi ñu fi nekkee ñu nekk ba di fa jàngal alxuraan ba sunu kaamil yeggale ñu di fa xëyee nag di dem Daara Xuddoos dafa jàng xam-xam jëkk nañoo tàmbali sax ci biir daara ji waaye bi ñu demee ba war a génn daara ji dañuy def suñu xëyee dem Daara Xuddoos jàng fa suñu demee ba waxtu ina ñu dellusiwaat ci daara ji yenn fa ba ngoon ñoo fa nekkee ba 99 nag ci ni ñu suñu wayjur yi ñu ngi koy ñaan Alaaji Sëriñ Ndaw suñu borom dolli ay leeram moom kenn la woon ci kilifa yi te yàlla dëgaloo ko mu nekkoon Saalum yoroon fa daara ju mag di daari tarbiya ci laa jógee 99 nag laa fa jógee ñëw fii ci biir kër gi nga xam ne daara ji moom dong yi ma yoroon te muy samay dong boobu te ma yoroon leen ca daara ji doon leen jàngal ñoom laa jëlee bi may ñibbi si ñoom ci kër gi ñoom laa àndal ñëw fii ci kër gi tàmbale fii di jàngal alxuraan fii ci biir kër gi. macha allah si Abdou Lahad comme ni nga ko waxee daara ji yaa ko sos waaye itam yaa ko tuddee Xidmatul Xaadim muy turu am solo woowu macha allah comme ni nga ko leeralee waaye itam bëggoon nañoo xam daara ji nga xamante si mooy Xidmatul Xaadim ci wàllum njàng mi nan la tëddee maanaam xale yi ci ban programme la ñuy jàngee. jërëjëf soxna Jaara programme bi nag
ci ay programme yu wuute ndax liggéey bu ne rek saa boo ci nekkee teg programme booy dox ba ci biir rek léegi nga dem ba gis ci yeneen njàngat yoo xam ni dina laaj nga sens njàng mi waaye ñoom seen programme ni ñu jàngee mooy xale yi nga xam ne dafa am ñaari pàcc yu fi nekk ñi nga xam ne dañ fay farewoo ak ñi nga xam ne dañuy xëy ci seen kër yi di ñëw ci daara ji sama jëwriñ ji ma dendal sama wet ñu ngi wax Sëñ Abdou Diagne lépp ci tout tànk yi nga xam ne ñooy jàng di ñibbi moom moo leen yore moom lu naaj balaa 8 heures dina ko fekk ci kër gi balaa 7 heures daanaka 7 heures lay jógee fa mu dëkk ñëw fii xale yi buñ xëyee nag bind yi nga xam ne moom la ñu waxaloon ci marax gi buñ xëyee moom la ñuy tari bu sëriñ bi ñëwee 8 heures 9 heures ñu tari ko jëlaat beneen bind ku ci war jëlaat beneen bind jël ko buñ demee ba 10 heures 11 heures ñu tàmbalee dawal wet yi buñ demee ba midi commencé jot ñu toog a tàmbalee tari seen wet yi buñ taree seen wet yi ba pare nag diggante midi une heure nag diggante boobu dañ fiy dawal seen nafar yi diggante boobu ci la ñuy jàng nafar ba une heure ñu doog a wàcc léeg-léeg une heure dina mooy soñu wàcc ndax ñi war a bind ñu war a noppalu diggante une heure 2 heures nag ñu dem noppalu bu 3 heures jotee ñu gont si diggante 3 heures ak 4 heures nag ku ne xam ne waxtu bi dafa gàtt lool dafa gàtt moo tax daanaka bu ñëwee rek fekk ne ci ngoon gi ci bëccëg bi dawaloon nañ seen nafar yi bu 4 heures jotee rek dañuy mën a commencé di tàmbale nafar kon nga xam ne bi suba gi moom dañ ciy tari bind tari ci wet dawal ci ab nafar bu 3 heures buñ gondsee buñ dawalee une heure de temps rek commencé tari nafar ba ñuy julli takkusaan bu loolu yeggee nag buñ taree nafar bi ba yegg nag bind yi nga xam ne moom lañ njëkkoon a tari ci suba gi moom la ñuy tariwaat ba lu ñoo jël bind marax ba lu ñoo jël bind marax dañuy tariwaat bind bi ñu taruñ so moom la ñuy jëlaat pare doog a jëlaat bind marax boo xam ne buñ leen ko waxalee 18 heures dañ leen waxal bind yooyu ñu di ko jàng ba 19 heures ñu dem noppalu buñ jullee timis ñëw nag buñ jullee timis bu ñëwee la ñuy toog a tari bind marax yooyu buñ ko taree nag doog a jàng nag bind suba bi bind fajar programme bi daal ci fànn boobu noonu la ñuy doxee. macha allah jërëjëf si Abdou Lahad comme ni nga ko waxee ci programme bu am solo bi waaye itam bëggoon nañoo xam si Abdou Lahad xale yi nga xamante si ñoo nekk fii ci daaray Xidmatul Xadim di fi jàngee ci nan lan toll ndax ñëpp dañ fee féete wala ndax dafa am ñoo xamante si dañuy jàng di ñibbi ba tey itam bëggoon nañoo xam ñi nga xamante si ñoo fi jàngee ci ban âge la ñuy toll maanaam ci nangami at la ñuy toll soog a mën ñëw ci daara ji. jërëjëf sa soxna Jaar ci laaj yu am solo yooyu xale yi fiy jàngee seenub lim buñ koy wàññi toll nañ ci téeméer ak ñaar fukk ak ñeenti xale yoo xam ne ñu ngi ci mbaar mi di fi jàngee muy lu jafe nag ndax ku ne xam ne ne mbaar mi xat gum xat ak tàngoor bi yooyu waaye lépp ngir liggéeyal alxuraan rek xale yi ñi ci ëpp nag faree wuñu fi ñaari xale la ñi fi fare ñi nga xam ne fi lañ fare woom di fanaan ci daara ji di fi xëy di fi yendu di fanaan loolu ñi ngi toll ci juróom fukki xale ak ñett yoo xam ne ñoom dañ fee fare woo xam dañoo internet woo xale yi nga xam ne nag ñoom dañuy xëy di dem di ñëw yooyu bi ñu leen xoolee ci recensement bi ñu mujj def toll nañ ci 71 personnes mooy juróom-ñaar fukki xale ak benn ci ci xale yu góor ak yu jigéen fii nag ci daara ji li ñuy baaxoo di jël xale mooy xale bi bu amee juróom-benn at jëm kaw rek moom daara ji bu ñëwee dina ko recevoir waaye saa bu rombee juróom-benn at dugg juróom-ñaar rek bu xale bi ñëwee dinañ ko mën a jël mooy na mën a wax lu set ba pare li nga xam mu mën koo gis di ko mën a ràññee kon ci juróom-ñaar at la tàmbalee ba daanaka yemuwaay bi moom mën nañu daanaka amul yemuwaay waaye li ci gën a am solo daal mooy daara ji moom képp koo xam ne ni jàng alxuraan rek moo la yitteel boo ñëwee daara ji dina la recevoir dara la yi nga xam ne suñu borom dogal na ci nag ñoom nag nga xam ne ñii ku ndab na bi ci ñoom yàlla mën naa def ci ñoom alxuraan da nga leen di teel a ràññee ñi nga xam ne gis nga ne jaf nañ nag da ngay ciy góorgóorlu fexe bañ am loo xam ne dinañ ko mën a yóbbuloo ci alxuraan ndax alxuraan dunu ñëpp ko mën a dunu ñëpp la ko suñu borom di baaxee ñu mën koo wat fii ni ñuy jàng daanaka boo wàccee benn yoon da ngay mokkal mooy jàng ne mooy lépp loo romb rek dañuy fexe ba loolu yow da nga koy wattu boo ko wattu da nga ko miin ngoo xam ne boo cay jaar du la sonal du ñu sonal nit ñuy jàng nga xam ne xale bu wàccee rek mën ngaa wax ne moom léegi moom mokkal noonu xale yi fi wàcc sax dañuy tàmbali di beqe te ñaareelu wuñ mooy loolu moo lay xamal ne xale bu wàccee mën a tari juróomi isib di jël bind juróomi isib di jël bind isib loolu xale ba kon daanaka aw yoonu wu njëkk kon baax na donte yi duñu yàkkamti yoon moom duñ ko yàkkamti ñooñu moo fi am waaye ñi fi bind ko moom ci juróomi at moom amaguñ fi koo xam ne moom bind na fi kaamil donte it mën nañ fi am waaye dañ dut yàkkamti dañu bëgg li ñuy liggéey bu sottee rek mën a sax ci borom sax ci dëggal ci ba nga xam ne bu toogoon lu toll ni li mu def ci daal bu ko toogoon te jàngut it
alxuraan ñoom dootu daj ci moom moo tax duñ ko yàkkamti dañ ciy liggéey di ci liggéey ba mu leer na kii liñ bëgg yëpp mi ngi ci moom ñu doo koo def loolu leneen lu muy def bari na fi ñu wàcc nag bari ñoo xam ñi ngi ci yoon yi ci yoon wàcc incha allah. waaye itam bëggoon nañoo xam ci daara ji ndax comme ni nga ko waxee toll nañ ci 100 ak ñaar fukk ak ñeent bu ma juumul. ndax yow rek yaa fi jàngal alquran wala am na ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi ci biir daara ji di la jàppale. waaw jërëjëf soxna Diarra lu toll noonu day jafe lool benn nit mën koo seere mën koo doxal ñun moom kenn lañ ci jëwriñ yi ne ci biir daara ji rek am nañu fi suñu ñaari mbokki taalib yoo xam ne ñu ngi ñuy jàppale ci daara ji mooy ñu ngi lim rek suñ Abdou Dieng nii xam ne moom moo farewoo tout tànk yi nga xam ne dañuy jàng nit ñi ci ëpp moo leen yor muy jàmbaar lool moom fa mu jógee sori lool daanaka këram ak fii ëpp na ñetti kilomètre wala mu mat ko te 7 heures fi la koy fekk te it day ànd ak ñun ci daara ji fi lay yënd ba gee moom it ñoo ngi koy jaajëf lu baax a baax wax dëgg yàlla ci taxawaay bu am solo bi am na fi it sama rakk be taxaw ñu koy wax Mouhamadul Mourtada moom it macha allah jàmbaar lool ci daara ji di ñu ci jàppale moom it mu yor lenn ci xale yi nga xam ne ñoom ñoo fi farewoo di fanaan nga xam ne li tax ñoom ñu farewoo comme moom ci biir kër gi la dëkk xale yi nga xam ne dañuy fanaan léeg-léeg dañuy génn dem ak dikk te dañuy war di jàng fajar te ki nga xam ne day jàng nit ñi moom du mën a jàngal fajar ndax du fi nekk moom moo fexe dafa jóg bu 4 heures jotee mu yee leen ñu jàng ñu war a jàng yëpp ñu nekk seen ginnaaw am ci yeneen xale yoo xam ne ñoo ko yor suñu bopp waaye wëlbatu ko nag ñoom xale yi ñu yor ñu leen di saytu jàng kon daal nekk nañ fi ak yeneen ñaari jàngale ko xam ñoo ñu jàppale donte ñi nga am mébét wuutaal yeneen ñett yu toll ni ñun nga xam ne dinañ mën a jàppale ci liggéey bi ndax xam ne lu toll ni moom wax dëgg yàlla ñetti nit rek mënee su leen a taxawu ko ca war a dëgg-dëgg donte ñi ngi def liñ mën yëpp jël suñu temps bi yëpp jox ko nga xam ne buñ xëyee 8 heures rek daanaka bala ñoo tàqale ko ak ñoom rek 22 heures moo jot loolu dara waralu ko rek lu dul personnel bi ni mu toll te ñu nit dëgg yi niñ ko bëggee ci wàllum sëñ daara yoo xam ne dañuy toog fi jàppale ñu liggéey ba léegi mënaguñ ko am ndax loolu lay jafe-jafe rek mooy nit mënu koo daggloo ay yitteem yëpp ñëw teg ko ci barab di ko liggéeyloo te la nga séq ak moom bu weer dee doo ko jox te ku ne xam ne jàngal alxuraan moom dañ koy def ngir liggéey ci suñu borom rek waaye jafe na lool la nga am ci àdduna ku bëgg àdduna moom mën ko fee wàcc woon dem seeti leneen moo tax nag li doon baax mooy ñaar fukki nit ñu nekk dañoo war a am benn sëñ daara boo xam ne moo leen di saytu bu defee dëgg moom temps ba mu soxla dina ko def dina mën a noppalu xale yi noppalu kon quoi waaye loolu nag ñoo ngi ciy def ay yitte ngir yaakaar naa ci fan yi ci kanam incha allah soxla nañu fi suñu mbokki jàngal ndax soxna yu jigéen yi bëgg nañ boo xam ne moo leen di jàngal ñoom it ñu yor seen doxinu bopp bu ko defee góor ñi it ñu xool yeneen ñaari jàngalkat yoo xam ne dina ñëw dolle ko ci mën ñoo jàngale mën ñoo jàppale ñun ñett ñi nga xam ne ñoo nekk bu ci liggéey bi soxna Diarra. macha allah si Abdou Lahad comme ni ko waxee mu mel ni nag kon daara ji nga xamante si mooy Xidmatul Xadim nekkul ni moom rek moo fi nekk waaye am na yeneen mbokki taalibe yoo xamante ne ñu ngi si biir di ko jàppale waaye bëggoon na si Abdou Lahad bala ñoo àggale ci ponk yi nga xamante si moo def si waxtaan yi ñu jox ñenn ci donge yi nga xamante si rek ñu ngi fiy jànge ñu tari ñu alquran incha allah. والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الحكيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم وإنه لقسم لو تعلم عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. ما شاء الله jërëjëf comme ni ngeen ko déggee ci alquran bi seen yooyu alquran bi wér di nga xamante ne xale yi tari nañ ko Abdou Lahad yal na yàlla barkeel te barkeel xale yi nga xamante ne yaa ngi leen di jàngal ñu doon ay magi diina magi islam barke alquran karim waaye tam si Abdou Lahad te ginnaaw bi ñu teewloo alquran bi nga xamante ne xale yi yëkkati nañ ko bëggoon nañoo xam ndax comme ni ko waxee daara ji daara joo xam ne am na ay xale yoo xam ne ñu ngi ci daara ji di féete am ay xale yoo xam dañuy wàcc bëggoon nañoo xam ñi nga xamante ne ñu ngi ci biir daara ji ndax nañ yalwaan wala duñ yalwaan. jërëjëf soxna Diarra daara ji moom xale yi ne ci biir dañuy yalwaan ndax xam nga loolu yëpp lu toll ci juróom fukki xale ak nangam day dem ba ëpp ko sax téye nañ ci benn barab duñ dem fenn ngeen nga mën leen a dundal loolu dafa yombut dinañ yalwaan ci
yalwaan bi nag nii lay demee mooy suñu xëyee fajar bu ñu yeewoo 4 heures du matin wàcc jàpp jàng ba 6 heures du matin day jàng 2 heures de temps wala 3 heures de temps tari daal di wàcc bu ko defee ñi nga xam ne ñooy xale yu ndaw yi daal di génn dem wuti ndékki yalwaan ndékki yooyu nag ñaari waxtu rek lañ leen may muy 7 heures 8 heures ndax loolu ci la ñuy dem ñu mën a yalwaan dikkaat ci diggante 7 heures ak 9 heures bu ñëwee mën a continuer seen njàng ndax daa doonoon daara yoo xam ne nii waajur yi indi seen doom yi ñi ngi am lu ñuy warloo seen bi wala ñi ngi fi gàddul seen i doom loo xam ne moo leen mën a dundal ba tax seen doom yi duñ génn te seen daara bi lañ yoon it ñoom ñoo ñëpp seen daara bi mun leen a gàddu ci juróom xale yu nanga te waajur yi jàpp ci loolu mooy sababu yalwaan bi maanaam foofu ñoom ñu yalwaan ni ngir ñu mën a dund ndax sëriñ daara bi ñoom ñoo ñëpp moom rek du leen mën a dundal xëy na bu fekkoon waajur yi doon nañ ci jàpp ba ku nekk sa doom la ko war a dundal nga di ci dimbale suñu daara ba suñu daara bi mën leen téye ci gën nga xam duñ génn bu waa yalwaan mën a waaye ñi fi nekk ñëpp ci ñoom dañuy ay xale dañuy dem yalwaan waaye mag ñi nag ñoom ñëpp fi ci des insha allah yàlla bi daanaka bëccëg gi rek moo ci am solo mooy buñ xëyee ba 9 heures ñu ñëw insha allah commencé jàng buñ wàccee 1 heure it midi moo la xale yu mag yi moom dañuy des ci kër gi kenn du génn ñu ndaw yi rek ñëpp ci ñoom dañu am lu ñuy wax ndayi daara yoo xam ne bu waxtu añ jotee fa lañ ñëw ñu jox leen seen añ ñu ne ko ci biir daara ji bokkoo seen i mag ci ñaari waxtu yi mooy waxtu yi nga xam ne dinañ génn di yalwaan ngir mën a am luñ dundee mën a dellusiwaat ci daara ji di soxna Jaara. macha allah Cheikh Abdou Lahad comme ni ko leeralee mu mel ne xale yi nga xamante ni ñoom ci daara yi ñu bari dañuy yalwaan yi ndax loolu dafa mën a ñàkk nag ñoom xale yi toll nañ ci boo xamante ni bu ñu bàyyee ñoom ñëpp di ba yalwaan yi ñu leen dina xaw a loolu nag ñu ngi soññ bu baax a baax waajur yi nga xamante ni day jël seen doom di leen yóbbu ci daara yi alquran ñu jël doom yi rek yóbbu leen ci daara yi rek waaye daal di leen seetaan waaye dañuy jàppale bu baax seen nekk ci daara yi di jàngal alquran ndax ku nekk xam na ne xale neexut a yor bu fekkee da ngaa yor sa kër benn xale rek bu la sonolee yaakaar naa bu amee fenn sax da ngay bëgg di jàng rawatina boo xam ne da yor lu baree bari mën nañ ciy jàpp bu baax a baax di xeeb dara bu ñu bàyyee xale yi seen jaare yi waaye nañ ciy jàpp bu baax a baax ginnaaw loolu itam bëggoon nañoo xam xale yi nga xamante si ñoo ngi yalwaan ci ban nga leen di teg ban mën a boole di yalwaan ba noppi di jàng ndax yenn saa yi gis xale boo xamante si daanaka waxtu yëpp da nga koy fekk si mbedd bi yalwaan te loolu yaakaar naa am na nu muy demee ak mu boole koog jàng dina xaw a jafe kon bëggoon nañoo xam si Abdou Lahad ci wan yoon ngay teg xale yi ba nga xamante ni nan mën a boole di yalwaan te du yàq dara seen jaay. jërëjëf soxna Jaara yoonu moom yoonu jàppande ne ci ñun ndax mooy xale yi duñ jóg ci suñu bët duñ jóg ci suñuy xel mooy ni ma ko waxee sànq rek saa bu ñu yeewoo fajar 4 heures du matin wàcc jàpp nekk ci jàng mi ba julli fajar incha allah daal di commencé di leen téye seen bindi bu ñu demee ba 7 heures jot ci lañ leen di yeewi googu saa bu ñu jullee dañ leen di soññ fu waay mën a nekk bu 9 heures jotee na nga ñëw jàng si 9 heures googu bu jotee diggante bi même bu ñu leen toon diggante bi dañ ko war a noppal ndax ku yeewu 4 heures du matin di jàng ba 7 heures du matin normalement war ngaa mën a noppal donte ñaari waxtu la ngir nga mën a biir saa mën a jàng loolu mooy waral diggante boobu ci la ñuy dem jàng ci la ñuy dem yalwaan yi am xew lu ndékki ñëwaat bu 9 heures jotee nag bépp xale boo xam ne ni exegut am na ci ñoo xam ne waxtu saa bu jotee ñoom la ñuy yónni ñu dem wëri ñooñu ba xale yooyu 9 heures moom lu ñu mën a def dañ leen fekk ci daal ñu jàng loolu li tax njàng moomu mën a ànd ak yow mooy comme ñoom ñibbuwuñ seen kër ñi nga xam ne dañuy ñibbi seen kër ñoom duñu jàng fii fajar ci daara ji waaye ñoom waxtu yi nga xam ne war nañ koo toog muy 2 heures de temps yi war nañ koo toog ci daara yi waxtu yi day fekk jàng nañ ko ci guddi gi dañ koy jàng ci guddi gi nga xam ne buñ ñëwee même bu jëmatoon fii ni ma ko war a sànq bu jëmatoon fii nii dañuy toog rek dallu mooy tax njàng mi du am benn sooxe seen diggante ak yàlla 9 heures 7 heures 8 heures boobu ñu waroon a noppal dem ñu wuti ko xew lu ndekki yalwaan bu ñëwaatee it lañu waroon a jàng ci suba gi ci diggante fekk jàngoon nañ ko ci guddi gi ba tari ko bu ko defee bu ñëwee nag dañuy daal di continuer rek jàng seen i raxas seen i wet nga xam ne ñoo ñi xëyee seen kër ñoo jàng si bu ñëwee ñooy bokk suñ xëyee. jërëjëf macha allah Cheikh Abdou Lahad ci leeral yu am solo yooyu mu mel ni comme ni ko
ko waxee xale yi ñu ngi yelwaan waaye teewul itam ñu ngi jàng comme ni mu waree waaye ginnaaw loolu itam bëggoon nañoo xam ci wan yoon ngay teg xale yi ba nu mën a boole mokkal alquran waaye itam boole ko amub yar ndax yenn saa yi gis xale boo xamante ni mën naa dem jàng alquran ba mokkal ko waaye soo ko gisee sax doo ko teg ku jàng alquran te loolu nag li koy waral mooy da nga koy jàngal alquran te doo ko yar te Sëriñ Tuubaa nee na fa kasratul ilmi bi xayri adadi jaalibatin ila asawa temps bi bu fekkee da ngaa bari xam-xam te amoo ay teggin te xam-xam boobee ci ay lor rek la jëmee kon ak ay njàqare kon nag ku ne xam na ni jàng rek doyul kon ci wan yoon nga leen di jaarale ban mën a boole mokkal alquran waaye itam mën a yaru ba ëllëg ku leen gis man dee na naw jërëjëf soxna Diarra ci laaj bu am solo boobu ku ne jàng rek daal di wax bi daan dénkaane sax du daan yóbbu ñabar ñuy jàng ne nañ jàng te amul yar waaw bu ñu demee ba benn nar cee ñàkk nag man njàng mi ñàkk ab yaram nga xam ne ni nga ko waxee léegi ni sëriñ bi waxee ko nga xam ne xam-xam lu mu bari rek lu mu bari te ànd ko bi yar ab coon lay jural borom danga war ci fànn gi ñu doxee nag lépp dañ koo tënkee ci njàngalem sëriñ bi rek waaw lu ci ëpp dañ koy jëfandikoo ci nax joxe daal la da ci bari xale boo xam ne nii bu fekkee ne boo ko bëggee firi ab baat du xam lu ñu wax yow mi nga xam suma loolu nga jàng ba xam ni sëriñ bi wax ku bëgg ay teggin noonu nga war a doxee loolu da nga koy wax ci langue bi nga xam ne fi la seen niveau toog ñu mën koo dégg mooy di tax ak ñoom di leen wax kuy toog ci mbooloo nooy toogee booy wax ak kilifa nooy wax ak moom booy jëflanteeg koo xam ne nii sa morom la wala muy sa waajur nan nga war di wax ak nan nga war a defee yooyu it am na ci waxtu yoo xam ne li ci ëpp dañuy toog ak ñoom di leen ko xamal ci biir ci fànn bu nekk nag ci nit def loo xam ne day jooyoo na mu ko waroon defee nga woo ko bu ñëw booy def naa nga dee ko defee nii par exemple bu jógee ba di wax ci kaw wala mu ñëw fekk mbooloo toog mu taxaw di wax da nga koy woo ñu nga ne ko kaay ba mu toog sa nga ne ko waaw boo fekk itam mbooloo ñu toog boo ñëwee bul taxaw tiim leen loolu di ay teggin boo fekk itam mbooloo boo ñëwee da ngay toog ci ñoom bu jaaree ci biir mbooloo yi di dox dana ko xamal ko mbooloo mu toog kenn du jaar seen biir loxo nga jaar ci seen kanam loolu bokk ci ay teggin ndax la ko dañ waxee di coow wala ngay bëri di wax ju bëri it yooyu des koy jàngale loolu bokk ci teggin kon yoon yi ñu leen di jaarale mooy saa bu ñu leen di jàngal dañ leen war a ne kuy jàngee nii nga war a mel ñii nga war a jikkoo ñii ngay war di doxee ñii ngay war di waxee ñii ngay war di def ci fànn it comme ni ko seen di jàngale nga xam ne duñ bàyyi mukk moom duñ bàyyi mukk yar muy def ginnaaw te loolu nag li ci ëpp ci ni ñu koy defee ci xale yi nga xam ne tollu guñ ci mën a jàng xam-xam loolu li ñu leen di wax la di ko toog ak ñoom ñu koy jëf ñuy gis boo demee ba xam ne wàcc na ñoo rek ñu wóor ne ñii ngay defee wala ñii ngay wax ngir bu ñu demee ba làgg ci rek ba tàmm ko loolu moom doo ci am benn jafe-jafe. macha allah comme ni ko waxee ni kon nag yaakaar naa jàng baax na loolu waaye yar nañu dara ko ëpp solo muy ci góorgóorlu bu baax tamit dafa leen doon jàng rek waaye itam boo leen tamit li leen yar ndax loolu tamit li am solo la comme ni ko waxee rek boo amul yar mënoo am rek àddina waaye itam bëgg nañoo xam ndax am na ay projet yoo xamante ni daara ji am nañ ko ak itam ndax bëgg nga ci ponk boo xamante ni ci jàppale la ci daara ji. waa jërëjëf sama Diarra loolu moom lu ñuy dégg loolu sax ndax ku ne xam ku wax daal rek wax mbooloo rek xam ne dina bëri ay naal ak i mbébét li ci jiitu rek mooy mbaar mi ñu nekk di ko def boo xoolee dafa gàtt maanaam dafa yaatuwut mbaar mi ngi toll ci juróom-ñetti mètre rek ci guddaay yaatuwaay bi du juróom mètre léegi loolu boo ci bëggee daanaka daje lu ma téeméer nit ak nangam xam lenn la mën naa dem ba mën ñaar téeméer loolu dafa dañuy tàncaloo nga xam ne fii daanaka ñi fiy jàngale ay jàmbaar lañ yoo xam ni xale yi da ngay mujj yërëm ndax tàngoor boole ko mbaar mi ni nga ko gisee ne daanaka buy taw moom la seen waaye day moom day taw comme ëtt bi yooyu nag am na te ñun te lu ñoo dem fenn di tàllal loxo ndax liggéey bi ñu nekk moom muy ñu jotug mën a génn dem fenn xanaa loolu di ko yëgal wala ñi nga xam ñi ngi liggéey suñu borom ci alxuraan te mbaar mi moom buñ bëgg ñu jàppale ñu ci dañu am yéene sax bâtiment bii nga gis ñu jàkkaarloo moom nañ am yéene mën koo kuule bu ko defee jël xale yi yóbbu leen ca kaw ñu mën faa farewoo ndax boobaa niñ bëgg ci njàng bi dëgg foofu lañ koy gën a amee daal di nga leen mën a saytu baax di nga leen mën a tëj di nga leen mën a jàpp ba du am benn jafe-jafe kon daal ndimbal li mi ngi jëm ci lépp niñ mën a jàppal ba jàngukaay yi gën a mucc kon yi fi nekkit seen nekk gën a mucc ci bépp fànn rek ci ay téere ci defaram mbaar yeneen yeneen lépp lu daal di yittewoo wax dëgg yàlla jamono ñu toll yitte nañ boobu macha allah si Abdou Lahad kon ni ñu ko waxee kon yéen a ko déggandoo lépp loo xamante ni waaye mën na ko ci ndimbal rek
bu mu xeeb dara waaye itam bu mu yéem dara mu def ko ci daara ndax kat kenn deful sa alal fu gën ci daara alquran kon ñeen ñi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan lépp loo xamante ni rek waaye mën na ko mu jàpp ko ci bu baax a baax insha allahu taala kon si Abdou Lahad xam naa dañ lay bàyyi nga jox ñu benn yóbbal ndax comme que ci sëriñu daara lañ ñëw ci daara alquran buñ fi jógee noonu bëgg nañ nga jox ñu benn yóbbal waaye itam nga wax sa kàddu yu mujj. jërëjëf soxna Diarra ñoo ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm yóbbal bi moom mooy di soññ sama bopp di soññ sama jëwriñ yi nga xam ne ñoom laa bokkal nekk ci daara ji di soññ it sama mbokk yi dong yi nga xam ne xëy na dañoo ne seen kanam te xam naa ne bu leen yàlla dimbale ci kanam tuuti rek mën naa am ñoom ñu toog fi ñu toog ndax loolu lañ leen di ñaanal mooy ñu gëm ne alxuraan moom wala xam-xam sax Sëriñ Tuubaa daa wax ne kenn du ko am ci noflaay dene da ngay jël sa lépp jox ko mu jël tuuteem jox la ko te ñu xam ne ñun ñëpp fi ngeen gis ñu toog fi li may soññ sama mbokk yi dong yi sama kanam fi ngeen gis ñu toog fi dañoo daj lu raw li ngeen dajoon doon fee mën a toog kon yéen ñëpp na ngeen góorgóorlu te jàpp ne ku ne ci yéen bu suñu borom nammee ci yow alxuraan il faut dana ci am waaye nag day ànd ak coono bu rëy rëy ñu soññ sama mbokk daay ndax am na benn xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ñu jéggul baax dama naan donte ñun dañu koy tuddee waaye yàlla nañ ci bokk mooy xayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu loolu bu ñu ko waxee maanaam benn boo doon defar da nga koy yokk muy fukk waaw beneen boo ko doon defar da ngay yëg ne yow da ngaa war a gën a góorgóorlu ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alxuraan ba pare di ko jàngale rawatina nag di ko jëfee ñu ne nag suñu borom bu ne sama ñooñ bu ñu wax naa ñooñ alxuraan mooy ñooñ yàlla yi kon bokk ci ñooñ yàlla yi lu ne jar na ko kon sama mbokki sëñ daara yi sëñ Murtala ak sëriñ Abdoulaye Dieng ñoo ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax a baax xëy na temps bi moo xat ak te ba niñ ko bëggee woon dëgg-dëgg yaatal mu jàppandiwul noonu waaye nag liñ ci am doy nañu sax wax dëgg yàlla ñoo ngi leen sant soxna Diarra di sant sëriñ Cheikh mi nga xam ne day suñu xarit di suñu wóllare di suñu lépp nag moom di leen ñaanal liggéey bi ngeen liggéey fépp fu ngeen bëgg mu yegg fa rek ñoo la ñaanal ci barke suñu Tuubaa alxuraan ak xasida yi yàlla na ko suñu borom eggale di nuyu suñu jëwriñ ji toog suñu Muntaxa moom it di ab sëñ daara di jàngalkat soxna maam Fatou Guèye male moom it di soxna di ab jàngalkat alxuraan ñi teew ci taay ñoo ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh macha allah jërëjëf mbokk yi comme ni leen ko waxee woon ñoo ngi woon fii tey ci daara Xidmatul Xadim ci Touba 28 ci Mbal comme ni leen ko waxee nag seen émission baa ngi noonu nemmiku daara ngeen àndoon ceeg seen mbokk taalibe soxna Diarra Gueye Fall Ma'alimatul Qur'an ci Partage TV ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di leen jox ci daje ba beneen yoon insha allah ci beneen daara alquran ya wasi'u wal muntawa daara defar sama xol daara defar sama xel daara ma def ni ma mel moo tax ma wéy daara